nuyu na leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla bal defal. léegi Sénégal tey ñoo deltu gannaaw ba àgg ci dëkk bu ne ci réew mi bokk ci réew mi bokk ak waa réew mi benn président bokk ak waa réew mi benn drapeau bokk ak waa réew mi benn constitution bu lim doy na nekk ci réew mi dëkk yépp saña dugg ci seen dëkk génn ci seen dëkk ñu mën a xëy ñoom xañ leen ñu dugg seen dëkk génn seen dëkk mais ana lan la beneen dëkk gëne waa Casamance sénégalais yi lan lañ gëne waa Casamance lan lañu gëne waa Casamance lan lañu rawe waa Casamance lan lañu am lu waa Casamance amul lan lañu xam lu waa Casamance xamul lan lañu jàng lu waa Casamance jàngul yan àq ak yelleef lañu am ci réew mi yu waa Casamance amul ci réew mi lan moo ñu boole ñun àq ak yelleef yi ñu may ñun ñëpp sañu dugg suñuy dëkk dem tabaski ji génn suñuy dëkk doxi suñuy soxla lan lañu am ñun lu waa Casamance amul ba ñu war a mën a xëy ci réew mi waa Casamance ñu toll tey ci tabaski te ñoom mënuñu dem tabaski ji lan mais réew mi ni mu delloo gannaaw ëpp na vraiment suñu deltu gannaaw gi ci démocratie suñu deltu gannaaw gi ci état de droit suñu deltu gannaaw gi ci mais dafa ëpp dafa jéggi dayo loolu dara mënu ko expliquer dara bu ko dara mënul expliquer nag xanaa dama jàpp ni doo toog ba heure bii naan da ngay déglu wala da ngay xaar ku la jox ay explication ci lan moo ko war a mën a waral loolu moom dama jàpp ni xanaa kenn xalaatut xanaa toog ba heure bi naan day xaar ku ñëw di justifier ku ñëw di expliquer ku ñëw koo xam ne day layal xañ gu ñu xañ waa Casamance dugg ak génn dama jàpp ni xanaa kuy toog di xaar ku la ko leeralal xanaa amul ci réew mi la jàpp muy firi nag leen mooy ña toogoon wax ni ki gën a tële ki gën a cuune ci Sénégal gii tey moom lañu dénk tey suñu réew mi ñañu ko waxoon te bañ ñu koy wax mu xaw a naqaree digg lool yey nañ ñu tey vraiment yey nañ ñooñu moom yey nañ ñu vraiment ndax tey am na ñoo xam ne nee nañu woon il est nul am na ñoo xam ne dañ ne woon président Macky Sall il est nul président Macky Sall dafa cuune président Macky Sall dafa tële am na ñu ko doon wax donte am na ñu doon wax leneen waaye lu mën a xew ña doon wax loola yey nañ ñu tey vraiment yey nañ ñu ndax dama jàpp ni deltu gannaaw même bu dee am mais am na foo xam ni waruñu fa àgg ci deltu gannaaw ndax Casamance ku ne miin na mais même bu dul dara da nga doon dégg di faral di dégg ñu naan yal na yàlla delloo si jàmmi Casamance mais jamono bi nga xam ni kon Casamance ci la ñëpp doon xëy di ñaan yàlla jàmm dellu fa mais jamono boobu Casamance boo bëggee dugg da ngay dugg soo bëggee génn da ngay génn am na ci loo xam ni xëy na même ñun ñu toog di wax moo ñu mag mais ñun li ñu jot a gëstoogum ci histoire du Sénégal liñ ci jot a taaxirlu liñ ci jot a diglu te ay nit ñu wuute ci gëstu wax ko ñii di ay bindkat ñii di ay jàngalekat ñii doon ñoo xam ni ci taarixu réew mi rek la ñuy dox amagul kenn koo xam ni wax nga ni mës na am ci Sénégal ñu mën a xëy jël fi ab dëkk xañ leen dugg ak génn loolu mësul am mais ak sa digganteeg doomu aadama bu dul dara ak am na mais nan ngay mën a jëlee dëkkub lëmm mën a dajale seen ak daw ak moom dox ak moom jàpp ni dara du ci mujj jàpp ni du la wàññi dara jàpp ni du la féete fenn xanaa même boo gëmul ni yàlla ëllëg dinañ taxaw ci kanamam mu war ñoo àtte xanaa même boo gëmul ni xanaa dee dina ñëw dinañ la dugal ci bàmmeel wan la gannaaw xanaa même boo gëmul diine sax gëmoo chrétien c'est-à-dire yow amoo benn ngëm yi ñuy gëm ci réew mi yëpp même boo ci gëmul benn mais nga war a mën a janoog nit xam ne lenn lu ci àq waruma koo jéem a am ci kaw nit waxuma la ci dëkkub lëmm nga bëgg a xëy ci réew mi rek bëgg ñu gëmloo que
force occulte terroriste ay mbir yu kenn xamul te ñun ñiñ ci jot a gis ñun mu leer ñu ndax dañ ñu diggoon 2021 mois de mars 2021 dañ ñu diggoon ay enquête ni dañ leen di topp enquête yooyu ñu topp ko ba juin 2023 ñu bëgg xëy waxaat ñu ko gëmloo ñu ko te fekkul ñu jàpp ci kenn ni ñu kii la te mbooleem ñañ ca gis ñun ci suñuy bët mu leer ñu bu fekkee force occulte bu fekkee terroriste mooy koo xam ni dafa yor ay arme de guerre et cetera police moo toog wax ñu ni kii xool leen ko arme de guerre la yor dañu am ay attaque terroriste force occulte yu kenn xamul mais ñun ñu toogal suñu bopp ci réew mi gis ñooñu nga xam ni moom la ñu police wan ni ñii moom la ñu doon ba waral réew mi yëpp war nañu xam ni am nañu attaque ñu xool leen di leen topp ba gis ñu dem dugg siège APR oto yañ yoroon ña yoroon oto ya ci réew mi topp réew mi di rey sénégalais yi déparé siège APR ba ñu reyee ci sénégalais yi ba doyal duggaat siège APR kon force occulte yi ak terroriste yi ña nga ca biir siège APR kon xam nañu tey fa ñu nekkoon mais lan la ñuy xaar ci justice lijjanti ana ñiy rey sénégalais yi ñan lañu mais nan la mën a nekke tey ministère yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ci réew mi war a topp loolu ñi nga xam ne tey ñoom ñoo war a saytu loolu ñoom la ñu gis ni ñoom ñoo dajale ñooñu ci siège APR ñëpp di ko gis ñu génn fa ñëw rey sénégalais yi duggaat fa ñi leen may sañ-sañ boobu ñi leen jox arme yooyu ñi leen jox oto yooyu ñu ñëw rey sénégalais yi ñun sénégalais yi ñu bëgg a taxawaat ni ñooñu ñi ngi leen xaar ngeen def ay enquête ci ñi doon rey sénégalais yi loolu nan la mën a nekkee man Dakar laa juddoo Dakar laa yaroo Dakar laa màgge man maa ngi dëkk Louga maa ngi tudd Cheikh Diagne mais malgré Dakar laa dëkk fi laa juddoo yaroo fi màggee Louga laa dëkk man dama munta ànd munuma nangu ci benn yoon man munuma nangu ma dëkk Louga tey tabaski jot ma gàddu sama saak dem Louga ci sama njaboot tabaski ne ma bëggee ba noppi fii tey koo xam ne dafa dëkk Casamance ñu xañ ko loolu munuma ci ànd donte dëkkuma Casamance donte awma fa dara donte musuma fa dem mais dama dul mën a nangu duma accepter benn yoon te mënoo ma wax lenn loo xam ni mooy tax ma nangu ni war naa mën a dëkk ci réew mi di sénégalais Casamançais bi di sénégalais ma yor carte d'identité Sénégal mu yor carte d'identité Sénégal président Macky Sall di sama président mooy président Macky Sall di président constitution bi ma tënk moom moo ko tënk état bi ma gouverner moom moo koy gouverner mais man ma mën a dem man Louga man tabaski ji ki dëkk Casamance mënul dem Casamance tabaski ji loolu kenn mënul joxe explication bu tax man ma nangu man duma ko nangu tooñ la jaay doole la injustice kese la amul leneen te du dëgg du yoon te tegul fenn niñ leen jiñ yëpp dara amu ci te ñoom ñu ne woon dara am na ci ñoo xëyaat taxaw ni dara amu ci kon bu ñu leen nee dara amu ci bu mu leen metti yéen a xëy jiiñ ko li ngeen ko jiiñ sénégalais yëpp ni dara amu ci ngeen xëy ànd ak sénégalais yi ba taxawaat ni sénégalais yi wax ngeen dëgg yéen a am dëgg dara amu ci ñun ñu ni woon dara am na ci ñun waxuñu dëgg dara amu ci kon bu ñu leen waxee ni leen dara amu ci li ngeen koy ji lenn dong mooy sikku président Ousmane Sonko mooy sénégalais yi moom la ñu doyloo moom la ñu bëgg loolu la am comme sikk amul leneen léegi nag loolu tax na tey ñu teg ko li ñu ko teg ba romb ko fa waroon na mën a yem ci moom mais tegaale ko waa dëkkam ci lu tegul fenn xanaa dëkk boobu mënoo jàpp ni ëllëg mën nga fa am soxla te du fekk tey nga mën a doon président de la république bay xañ ku dugg ca dëkk ba ak ku fa génn yow mën ngaa xëy ëllëg bëgg a dugg ca dëkk booba tey muy Casamance waaye léegi tey soo waree xëy dugg Casamance ngir danga fa am ay soxla te waa Casamance xam ne bi nga toogee ci bopp réew mi yow yaa xëyoon tegoon lii seen kaw ci ak yelleef go leen xañ jaay leen doole tabaski 2023 ñu war a tabaski ji nga joteeg seen doomu dëkk
muy président Ousmane Sonko tax nga xëy jaay leen doole ba ni ñoom duñu tabaski ji ni avion ba même bu fa dee dem du àgg ca dëkk ba bato ba nga ni dafa paan bus Sénégal dem dikk nga ni du fa dem képp ku fay dugg ak oto da ngay vérifier da nga koy vérifier comme si kuy vérifier ko xam ni moom du sénégalais yuru 40 sénégalais képp ku fay génn noonu xañ leen seen ak seen yelleef beddi leen ci réew mi muy ñaari beddin yoo xam ne benn bokku ci ak morom mi beddi nga leen ci wàllu raaso parce que léegi képp koo xam ni Casamançais nga dem nga ba yëg ci sa bopp ci réew mi ci ne dañu la beddi muy mbiru xeet raaso nga xëy beddi leen ci raaso xëy beddi leen it ci dëkkuwaay te mooy képp ku dëkk Casamance lii laa mën a teg seen kaw tey foofu tey bis boo xëyee tey nekkatoo président war a xëy dugg fa am fa soxla te ñoom ñu xalaat ni bi nga ko doonee yaa leen tegoon loolu ci jaay doole bés boobu mën naa ñëwal ak de tey waa Casamance bu ñu melee na yow nan lañ koy dundee ak yow même bu dul dara kum doon ci ñun fii dinañ la suul wan la gannaaw ak doy waar trop ameel ko ñetti nit dafa yéeme waxuma nga ameel ko dëkkub lëmm waxuma nga ameel ko réewub lëmm pourtant nag terewul kii nga téye tey di ko jaay doole bii ku ko déglu dem ci guddi ku déglu président Ousmane Sonko ci discours am xam ni gor la wuute naa ki koy teg jëf ji tey ndax man bi muy wax ba àgg ci képp ku doon xalaat képp ku doon xel ñaar képp ku doon am njàqare képp ku doon am tiis ba tax tey sa tabaski mënoo koo tabaski ci jàmm ngir yaa ngi xalaat président Ousmane Sonko ci yenn condition la war a tabaski wala ci diggante bi lan lañ war a mën a teg ci kawam wala ñun bu ñu demee tabaski lan moo mën a xew ci suñu ginnaaw ci lu ñuy jaarale ci kawam dalal leen seen xel dem tabaski ci jàmm ak salaam bu leen kenn teg stress bi mu ko waxee démb ci laa xam ni gor dëgg la dolli ca la ma xamoon ca la ma gëmoon ni gor dëgg la mais ci laa xam ne fi mu ci àgg jafe na nga gis ko àgg foofu ci ngor ndax tey lii ñu ko teg tey ci jaay ko doole 2 fukki fan ak lu topp ñu tëj ko biir këram ni kenn du dugg fekk si ko te moom it du génn di fekk kenn kooku tey toog fii xam ni waa dëkkam ñoom ñëpp boole nañ leen di leen noot di leen jaay doole comme moom niñ ko tegee ci kawam sénégalais yi tey ñoom ñëpp tey mu doon loo xam ne ñi ngi ubbi seen bët di xool ubbi seen nopp di déglu tey kooku moom nga xam ni moom la ñu teg loolu ci kawam mu génn di woote apaisement mu génn di dalal xelu nit ñi mu génn mënoon a woote lu ko neex te lu mu woote du mujj fenn li tax du mujj fenn mooy c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ñu àtte fi nit 2 ans ferme tëj ko ba noppi bàyyi ko këram di ko garder di ko jox lekkam di ko jox naanam ay xaru tabaskeem di ko fa fekk te mu nekk kaso ku ñu tëj 2 ans ferme ba noppi mu bàyyi ko këram kooku su ko neexoon woote leneen mais defu ko bi mu génnee lu mu woote jàmm ak salaam ci mbooleem koo xam ne yaa ngi am tiis ak njàqare ci xalaat ko ba mu mën laa yàqal sa tabaski demal tabaski ci jàmm ak salaam xanaa kon moo leen gën a gore mais man dama jàpp ni ñett bu la ko nit xasee def leneen lu mu la defati bu mu la saf mooy nit su mënee xëy jox la kàddoom ba noppi xëy mën a dindi kàddoom ba mu set wecc kooku lu mu la defati mën naa ne nit su mënee xëy jëflante ak yow xëy wor la bëccëg ndara kàmm mu wor la kooku lu mu la defati mën naa nekk nit su mënee xëy janoog yow rey sa njaboot mu wóor la ni kii moo rey sa njaboot kooku lu mu la mën a defati mën naa ne rey sa njaboot ba noppi wëlbatikuwaat di la jéem a kukkali ak di la ñaawal ci di la wan ni moom yëgut ni sentirul ni benn yoon sax moom moo rey sa njaboot ba wëlbatiku sax moom jiiñatu ko boppam di la ko jiiñ yow mi nga xam ni yow yaa ñàkk sa njaboot ñu reyal la sa njaboot mu wëlbatikuwaat di la ko jiiñ yow kooku lu mu la def mën naa ne kooku mën na def lu mel nii waaye nag démb am na de tey am na mais suba it day am mais képp ku dëkk Casamance muñal képp ku dëkk Casamance képp kuy doomu Casamance muñal léppay jeex fii yàlla doo nga fi nekk wa sharafil Qur'an yàlla kese moo fi nekk yàlla kese moo fi nekk
man dama gëm ni am ngeen ndam man dama gëm ni ay gor ngeen dama gëm ni ay jàmbaar ngeen gis nga lii ngeen di dund tey dëggu moo leen ko teg lii ngeen di dund tey doon ay gor moo leen ko teg li ngeen dund kay doon ay góor moo leen ko teg doon ay bañkat moo leen ko teg doon ñoo xam ni dañu am décision ci lépp loo xam ni xas nañ ko jël jàpp ko duñu ko bàyyi mais lépp lu ñu xas a bàyyi dootuñu ko jàpp doon ay nit ñu wér ay nit ñu wóor mu leen ko yóbbee fan wu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah.